salaamaaleykum. maaleykum salaam. honorable ñu ngi lay nuyu. ñoo ngi leen di fay. ñu fekk la fi nga xam ne mooy Kër Maire d'après résultat yi ñu jot a am tey ban xol ban satisfaction nga am. comme d'habitude rek xam nga maag maire dañu yàgg depuis 2001 depuis CPC ñu am 11 conseillers 2009 mu jël dëkk bi 2014 ñu joxaat ko dañ ko dolli rek pour mu yeggale projet yu rëy yi nga xam ne naal na ko ci biir dëkk bi boo gisee ñi nga xamante ni noonu la dëkk bi génne nga xam ni ci sa sincère loolu nag moo ko liggéey si biir dëkk bi moo xebul kenn moo liggéey te yabul kenn moo liggéey te am proximité ak population loolu lan ko waa Hann Bel-Air fay tey loolu moo tax am naa ci xol bu sedd guy xam nga bërki démb dama ko ni dama digg ak yow dama ciy wax ñett dama koy sant ci li ñu weesu ndax yaram ndax modestem ndax taraangaam ndax bëgg gu mu bëgg Hann waaye di ko ñaanal mu am ndam li ci des nag man dawuma ci saala yaayi ndeer ndax local moom da ngay xool rek ki nga xamante ni moo mën a yor sa dëkk local la waa dëkk bay fal moo tax man maag Babacar rek intil maay daayit tey ñu gis ni population Yarax génnee ça veut dire que loolu lu sincère la tey ban sentiment nga si. waaw dama jooy sànq dama jooy ni ko jërul ngay triste waxoon naa la ko parce que nekkuloo mennum yow képp population Hann Bel-Air yëpp ñi ngi ànd ak yow parce que loolu moo ko liggéey Babacar xale bu yaru la yàlla na ko yàlla may ndam mën na am ay cër yu ëpp yi te yaakaar nañ ne dina ko am kàttanu yonent bi ñoo ngi koy ñaanal boo gisee Yaraax ni ñu génne nga xam ne dañ ko bëgg te yàlla tax loolu nag moo ko liggéey parce que di nga gis ku def benn mandat soof population bi nga def ñaari mandat ñu sanctionné la mais Babacar dañu confirmer ni ko sa liggéey doy nañu yeggaleel ñu li nga commencé woon xam nga nag man damay mag moo tax kalaasu nday péew gi du ma ci waxante ak ñoom benn ndax man mag laa léegi damay gunge xale yi rek